di leen ziar seen frère la Cheikh Anne bon iñaan soxor bañ sa réew si sénégalais ni mu si mel si sénégalais rek laa ko gis te mosuma ko gis fenn gaa xale laa wër naa àdduna bi dem naa si dëkk réew yu bari damaa gis nit toog si télé mu ne dinaa def pexe lu ma mën a def ba Ousmane Sonko ak Diomaye du ñu réussir dinaa ko def ba bu ñu réussir loolu wax la de mais ñu ngi koy def si bureau yi muy arbitration bu Sénégal du ñëpp nag si biir arbitration bi li xew lan la ñun bi ñu gañee dañoo wane ne du ñu ay sànnikatu xeer du ñu xeexuñu woon pour jële fi Macky Sall kese waaye dañ doon xeex bu tegal leen première mooy leader bu jub ba pare bi si topp mooy ñu defar Sénégal te ñun ñoo koy defar man bokk naa si ñeenti projet ba si juróomeel bi dong laa dugal gur sama xaalis ñu dem jël suñu ay kayit yóbbu ko arbitration bu Sénégal nga xam ne ñun dañ maanaam société bu si nekk rek maanaam projet bu si nekk rek li mu mën a jël si emploi kenn xamul nu mu toll te du man yi ma bokk rek du man yi ma bokk rek de kayit yi bu ñu ko dugalee ba léegi mën na 6 mois wala 7 projet yooyu laa leen di wax de ba léegi mënuñ am retour kayit yaa ngi tëdd di nelaw foo dem si àdduna bi comme ni ma leen ko waxee nga xam ne dox naa li may doon xale dëkk yu bari si àdduna bi dem naa fa boo dugalee ay kayit danañ la jox délai ne la 10 jours nga jot si même bu nekkee dafa am benn papier bu manqué ñu yónnee la message ne la dafa am lu manqué nga indi ko ñu joxaat la délai ne la même bu dee 30 jours gën saa yàgg si dëkk yi ñu nekk comme US dëkk bu mag la dañ lay wax ne la 10 jours une semaine wala 10 jours lañ lay wax yow nga dugal say papier arbitration boo demee ñu nga taal seeni clim di waxtaan dugg liggéey tuuti génn ñibbi gis nga wax bi te ñoo leen di fay suñu impôt lañ leen di fay de wax bi nga xamante ni moom la waa ji wax sa télévision bi moom la waa arbitration poñee réew mi ne Diomaye du dem Sonko du dem bu ñu xoolee projet bi mu am importance duñ dem parce que ñoom ñoo nekk foofu na ñu leen di fay suñu impôt nag lii moo am Sénégal président de la République nga xam ko wallahi gis nga boo jógul si lii da nga tourné da nga dem fu nekk gis nga garab yi nga doon jëmbat biir Sénégal setal bi nga doon def boo fa jaaraatee garab ya dee nañ faw nga jël say responsabilité président de la République après ministre lii mu ngi am si réew mi projet boobu ñun ñi ko créé ñun utuñu dara pour suñu bopp yàlla dimbale nañu li yàlla may lépp may nañu ko si àdduna alhamdulilah waaye nag dañoo war a bokk si ñiy defar Sénégal dëggal suñu ay wax yañ doon wax peuple bi yow la nga doon wax peuple bi la ñuy dëggal mooy jëf foofu lañ toll ñu dañuy bloqué waxuma pour sama bopp ñu koy dund dañoo bari nekk diaspora nekk biir Sénégal arbitration bu Sénégal nga bëgg a bay am suuf am lépp kayit bi ñu lay laaj yëpp nga dugal ko amoo réponse da ngay toog rek di xaar ñu ne la ki war a signé kayit bi dee na ka ko war a remplacer ba léegi nekk fa kenn xamul kañ lay ñëw nga dem si même chose projet yëpp nag lii mu ngi biir Sénégal premier ministre ñii xeex ak yéen actuellement nii di bëgg suñu